kay jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yu Jàngat TV niñ ko baaxoo defee rek tey yi nga xam ne moom mooy première safar ngir waajal li nga xam mooy màggal gi ñi nekk fii ci mbale mi ñu ngi fii ci Touba Darou Marnaan ci mbedd mi nga xamante si nii moom mooy ginnaaw sappoor bi fi la Baye Fall daje nag di amal li nga xamante ni moom mooy mbale mi kon mu mel ne daal tey bi ñu xëyee ba léegi rek kenn ku ci nekk yaa ngi ci ay wax yu fasantikoo ci dëkk bi ngir daal di fas yéene setal li nga xam ne moom mooy dëkk bi ngir waajal li nga xam moom mooy gan ñi comme ni nga xamante nii noonu la ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif baaxoo defee rek heure boo xamante si dem nañ ba jub weeru màggal gi gis nañ mu def ay réunion yu bëree bëri yoo xamante si nii dana woo safoor yi ak ñëpp ñoo xamante si nii aju nañ ci ñoo xam war nañoo mën a jàpp ci mbala mi ngir maanaam ñu mën a waajal mbala mi ba buñ ci yeggee rek maanaam jumtuwaay yëpp daal di mën a mat gis nañ ko camion yeeg borom sareet yeeg ñëpp rek kenn ku ci nekk bàyyi nga li nga xamante si ni moom nga jàpp daal di ñëw daal di teew ci liggéey bu mag bu am solo boobu noonu macha allah waaw bu ko defee ni ko wax rek ni ko wax soxna yeeg Baye Fall yeeg ñëpp rek ànd nañ maase daal di ñëw nag teew ci liggéey bi nga xamante si ni moom mooy setal waaye setal li nga xamante si ni moom mooy dëkk bi ngir waajal gan ñi incha allah rabbi ñu ngi am benn jëmu ju njàkkaar sëñ Ibrahima Mbaye moo wal ma ko sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la ziar yaa ngi ci jàmm damay tudd Baye Fall yi yam ci yow ku tudd sëñ Ibrahima Mbaye nag yaakaar naa ne da nga tudd Baye Fall ni ma ko waxee yaa ngi en direct Jàngat TV tey nag mu mel ne moom mooy premier safar ngir waajal li nga xam mooy màggal gi setal dëkk bi gis nañ sëñ Cheikh Mbacke sëñ Abdou Latif ni mu ko baaxoo defee rek depuis bu yàgg ba léegi ma def ay réunion ngir waajal lii nii tey agsi nañ ci bis bi nan nga jàngate bis bi. waaw ñoo ngi siyaar baax mbokki jullit ak mbokki taalibe bi yëpp rek tey bégg lu bëree bëri waaye bis bi moom ni ñu ko jàngate rek mooy ni ko sëriñ bi bëggee mooy set tey setal moo waral saa bu màggal Touba jub see rek premier safar gi njabootu Cheikh Rafal gi sëriñ bi dana leen jox ndigal ñu wër dëkk bi ñu naan Touba setal ko ngir gan yi ma ñëw suñu ñëwee mën a am jàmm mën a am salaam te buñ setalee pare tamit dañuy pompe dëkk bi pompe boobu nu koy pompe ngir gan yi mën a dallu bu baax bu ñëwee ci dëkkub sëriñ Touba bii mu mel ni fa nu jógee ak fii ñooy yem ci ñoom loolu moo waral saa buñ jubee premier safar rek sëriñ bi joxe ndigal jox ko njabootu Cheikh Rafal gi bu ñu demee tamit ban màggal pare sëriñ bi joxe waat ndigal ñu balewaat dëkk bi dindi mboolem taq-taq bu fi nekkaat daal di mën a toogaat ci jàmm ak salaam waaye mel ni tey jii di premier safar daal njabootu Cheikh Rafal gépp génn nañu waaye di ñaanal jàmbar ji nga xamante ni mooy sëñ Amdi Xari borom Daaru Bayre nga xam ne moom yéeneem ak yéeg-yéegam ci sëriñ Touba ak bëgg-bëggam ci kaw sëriñ Touba daa faw xolool moo tax lépp lu ñëw rek sëñ Amdi Xari saa bu jëfee rek loxo dana dal gémmañ mel na ni tey jii sax dañoo xajali ko wër biir dëkk bi njabootu sëñ Mudu Aminta gi ña ngi ca marché Ocass waaye njabootu sëriñ Assane Fall gi ñoom ñi ngi fii nga xamante ni mooy garasu Dakar kon mel na ni daal gaa ñëpp bég nañu yow di bég loolu sa taxawaay di la ñaanal seen borom guddal sa fan te yàggal la waaye may wax gaa ñi daal mboolem ku bëgg a seetaan lu leer lu dëggu lu wér ci mbirum sëñ Touba nga xam ne amul laam-laamee xoolal Jàngat TV ndax ñun yàgg na la topp te da ngay dem ba ci kanam sëñ Muntaxa di jël te amul kenn kenn bu la tere loolu daal ñu ngi ko xamal mbokk taalibe yëpp ñoo ngi bégg lu bari nag tey bégg lool jërëjëf Fall yaram incha allah kooku mooy sëñ Ibrahima Mbaye ni ma ko waxee rek wax dëgg yàlla xam nañ taxawaayam bu baax a baax a baax li nga xamante ni moom mooy liggéey bi wax dëgg yàlla Baye Fall yi gàcce ngalaama macha allah wax dëgg yàlla ñoom ñu waar wi ñoo ciy jiitu ñoom ñoo ci mujj wax dëgg yàlla ànd ak cawarte gu yaatu ngir liggéeyal ki nga xam ne moom mooy Seexul Xadim ni ko seen yaakaar yi tey ëllëg muy Cheikh Ibrahima Fall doon defee ci Cheikh Ahmadou Xadim taxawaay boobee daal ñoom da am nañ fas nañoo yéene am taxawaay boobu noonu waaye ni ma koy waxee rek duñu wax mbalem Touba mukk te tudd na kii nga xamante si ni mooy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif ndax ab taxawaayam depuis màggal gi ñu koy waajal ma 3 mois rek amatul jenn yitte joo xamante si ni lu dul màggal gi ngir setal dëkk bi ba maanaam ndax ku ne xam na ne set dafa bokk ci lislaam set dafa bokk ci li nga xamante si ni maanaam nit ki bu ñëwee pour mu firi pour mu yaatu foo mu am ak set bu ko defee rek loolu mooy waral ñu setal kër yi setal mbedd yi setal fépp foo xamante si ni maanaam nit dana fa mën a fépp foo nit ñëw rek mën faa lal ak basaam toog fa ci du am lenn loo xamante si ni maanaam lu koy seene lay doon waaye tamit ni ma koy waxee rek murid yi moom yàgg nañoo bëgg lu baax ndax da ngay gis ne maanaam lépp loo xam ne xew na bu jàmbaar yi nekkee ca waar wa di liggéey ñeneen jàmbaar yi tamit ñu ngi ci waar wi
maanaam di dëgëral ñi nga xamante si ni ñoom ñooy liggéey ban mën a taxaw ndax li ñuy wax rek ab saako bu ca dara nekkut pour mu taxaw dara jafe waaye dañu gis ne da nga gis ay mur yoo xamante si ni dañuy jaayante di defar ay bernde di ko andi di ko wër di ko jox doomu aadama yi wax dëgg yàlla ñu ci xewlu. Asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu de la ziar bu baax bëggoon na maa xam yéenay ñan comme ni ma ko waxee rek liggéey sëñ Touba moom ñii dañu ne ci waar wi ñii ne ci waar wi mu mel ne sëñ bi waaw dama bëgg nga sànni ci kàddu rek ndax liggéey bi nga def dafa am solo dafa bokk ci ana jawriñ ji waaw kon mu mel ne joxe na ngant xam naa dafa ñëw gis jawriñ ji waaye dafa mel ne gisuñu jawriñ ji waaye ni ma ko waxee rek mu ne lii moom ci liggéey bi la bokk ndax wax dëgg yàlla képp koo xam ne dëgërlu nga ci rek da nga daal di amaat ak cawarte nga xamante si ni wax dëgg yàlla da nga mën a taxawaat bu baax a baax ba mën a amaat pas-pas ci liggéey bi nga xamante si ni moom mooy liggéeyal sëriñ bi kon daal ni ko Jàngat TV baaxoo defee rek lépp loo xam ne xew na rek ñu wanale leen ak jàmbaari sëriñ Touba yi nga xamante si ni taxaw nañ taxawaay bu mat sëkk ngir maanaam matale liggéey boobu noonu waaw kon ñoo ko gisandoo nii ñoo ngi fii ci Touba Darou Marnane waaw tey yaakaar naa ne heure bi ma ngi toll ci 2h15 waaw bu ko defee rek waa leen góor waaw ñooñu moom mooy soxna yi nga xamante ni ñoom tamit ñoo nekk si oto chargé ko ndox ba mu fees dell di wër di jox nit ñi maanaam ñuy naan kenn du mar ndax ku ne xam na ne nit ki tamit bu nekkee ci waari ba mar sonal ko mën na koo yàqal ab liggéeyam waaye ñoom tamit dañuy am taxawaayu maanaam fexe ba kenn du mar maanaam fu waay toll rek ñu mën laa jox ndox nga mën a xéewlu ba nga xamante si ni da nga mën a dëgëraat bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi tey nag ñu ngi fii ci Touba di première safar sëriñ bi woote woon mbalem Touba mi liggéey bi nag mu jëloon ko jox ko waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñu xëy si tey ci dibéer ji di ci soññee nag tey woo mbokki taalibe yëpp ci liggéey bi ñu ñëw te xam ne liggéey bi des na ndax doolee ngi fi te it murit it buñ liggéeyee ba wàcc war nañ di mën a xewlu kon ñuy wax ni képp koo xam ne ñëwul rek ñu ngi lay soññ bu baax a baax ci liggéey bi di wax ni ku ñëwul na nga yónnee waaw ndax liggéeyu sëriñ bi moom amul xaar waaw amul xaar kon nag ñuy soññ mbokki taalibe yëpp di leen wax ni daal tey ci dimanche ci lii lañ xëy ci mbalem Touba mi nga xam ni at mu jot sëriñ Mountakha da koy soññ sëriñ Amdi Khady Fall mi nga xam ni moo fi toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall mu ànd koog mboolem Cheikh Ibrahima Fall lépp ak taalibe yi ñu nekk ci liggéey bi kon nag ñu ngi ciy soññ ñëpp di ñaan sama borom ñu yàgg koo taxawee sëñ Amdi Khady Fall yàgg fi lool te ànd ko wér sëriñ Mouhamadou Mountakha Bassirou tamit ñu ko ñaan ko lool mu yàgg fi lool te ànd ko wér te murid yëpp màggal si jàmm ñëw ci jàmm dellu si jàmm ju ànd xéewal ci barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñu ngi leen di sant yéen waa site bi te di leen gërëm di rafetlu bu baax seen taxawaay ak seen liggéey di ñaan sama borom ful ko ba mu doon ay site te barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra jërëjëf sëriñ bi santaan nañ gërëm bu baax ni ma ko waxee rek mu mel ne pas-pas yëpp tey maanaam benn pas-pas la waaw wax dëgg yàlla pas-pas yi benn pas-pas la mooy maanaam seetal dëkkub Seexul Xadiim bi ngir waajal màggal gi ngir gan ñi nga xamante si nii ni ma koy waxee rek bul ñëwee fekk fi li nga xamante nii moom mooy ak set bi ñu xëyee ba léegi ci loolu lañ nekk te ci la ñu continuer tamit di ci nekk ba keroog dëkk bi di set maanaam ëpp ñu ko ci benn fan ëpp ñu ko ci ñaari fan ëpp ñu ko ñetti fan waaye ci liñ ko ëpp rek mooy maanaam joxe ndigal li ba nga xamante si nii maanaam heure boo xamante si nii sëriñ bi joxe na ndigal wër na ba gis ne maanaam dëkk bi fépp maasé na set mu joxe ndigal bu ko defee nag ñu doole ko yeewu ko nag daal di nekkaat ci yenn nité waaye lu dul loolu daal ci li nga xamante si nii moom la ñu nekk rek mooy nekk ci mbale mi rek ba nga xamante si nii maanaam yëf yi mat na incha allah